fait 1000 milliards wàcc na ki nga jël kenn la muy Ndeye Fatou Ndiaye bu Sen TV mais déglu leen Ndeye Fatou Ndiaye 1000 milliards ni mu koy décortiquer mais Ndeye Fatou Ndiaye tamit rus ñu amoo suñu respect. Les 1000 milliards, y a un ami qui a donné un aperçu si lan mooy 1000 milliards Fatima. 1 milliard de francs CFA en coupure de 10 000 francs maanaam 10 000 1 milliard li muy pesé mooy 200 kilos mooy ñeenti saako ceebu 50 kilos. benn milliard ñeenti saako ceebu 50 kilos. waaw 1000 milliards moom xanaa ay tonnes. léegi 1000 milliards mu yóbbu ñu ci 200 000 kilogrammes 200 000 kilogrammes mu di 200 tonnes ngir transporter. valeur 8 milliards. ngir transporter ko. conteneur u 40 pieds la. comprendre nga li ma wax. 1 milliard 200 kilos la. 1000 milliards 200 tonnes. de coupure de 10 000 10 000 10 000. dañoo sàcc ba amatul lu ñu sàcc. lépp lañ jaay lépp. ma wax leen si tuuti rond-point Sandaga bi nii sax xam ngeen ne jaay nañ ko de. te xam nga ko jaayee. 21 milliards. te xam ne rond-point Sandaga pour nga jaay ko rek war nga ko mën a jaayee 110 milliards. moo xam ne tuuti buntu Pikine jaay nañ ko te buntu Pikine 350 millions nga jaayee. te buntu Pikine gàtt war nga fa mën a am 1 million 200. yemuñu foofu de isa xam ngeen ne croisement 22 jaay nañ ko. yéen su ma yoon ngeen noppi xam nga ñaar lañ ko jaayee 250 millions 850 mille te croisement 22 ku ne xam na ni war nga ko mën a jaayee ba 500 millions 880 mille. moo xam leen si tuuti isa xam ngeen ne prison bi nga xamante ne moom lañ def fii nga xamante ne si nii moom mooy Matam prison bu Matam bu nekk si Bakel si côté ndox mi foofu muy taayee prison boobu jaay nañ bàyyi ñu dara. marché fëgg jaay bi nekk ginnaaw xombal sax jaay nañ te mun naa leen génneel papier yi léegi wala leen ni ñoom ñoo ko jaay. gars yi jaay nañ ñoom ñan loolu bi nga nekkee opposition nga ko doon wax ñoom waaye léegi yow yaa nekk pouvoir da nga naan ñu diw kon nga yàgg nga ko def diw sàcc na fi nangam diw 14 milliards diw yow yooyu nga doon def ñu commencé la indi problème ñu commencé naan gars yi ñoom léegi nag yow yaay nekk si nguur gi yow yaay indi laate problème dellu wax diw moo ko jaay wala ministère nangam nañ ko joxoon ñoo ko jaay nangam wala diw moo ko jaay mais gars yi boobu ba léegi rek tey say kayit naan gars yi affaire prison Rebeuss bi gars yi wax ne dañ koy mabal bu yàgg ndax prison bi dafa màgget te war nañu am bu gën a yaatu boobu loolu depuis 2013 ñoo ngi ciy wax ñu ñëw ba 2020 2021 doo ko assemblée ñëpp yëg ko waaye nag du sénégalais yi ñëpp ko yëg mooy problème bi Macky Sall amoon ci information yi te yow da nga xam ne gars yi amuñu information foofu ngay jaar foofu ngay pesé wu pour di wax li nga bëgg pour def li nga bëgg dafa am loo xamante ne rafetul dafa ñaaw yow fii nga taxaw publiquement ne mboolem loo doon def du dëgg si Moustapha Sy taxaw na fi sax ne da nga doon xam-xam lu wax ko lu ne yow nga dem ba taxawal sa bopp wax ko yàgg naa leen wax ni ce gars-là il communique très mal ndax même buy def stratégie sax danaa li may def nii stratégie la nga indi problème bu rëy nag ci réew mi ëllëg ci biir bu ko nit di def sax même bu dee dëgg la sax ñu ne non day kàcc ma doon wax dëgg dafa am solo te yow mënoo nga ko def rek jàll na ba pare loo ciy waxaat mais manque de respect ak manque de respect mag ñi dajaloo woon ak seen i béjjaaw dem ba ci suñu xalif général yi rawatina Sëñ Muntaxa naan ko diw dafa feebar day waaj a dee ak bañ jël tàndarama yeeg ñaan ci loolu dérangement boobu nga taxaw di ñu wax ni loolu yëpp ci ay kàcc la est-ce que ça va est-ce que yéen a ngi bàyyi xel bu baax a baax dayoog li mu def ni mu toll. ëllëg si biir politiquement képp koo xam ne bëgg na xeex boobu noonu ñu ne la li nga wax du dëgg boo demee day def stratégie rek kooku day wax rek
bu ko ci dee fekkee ñu ne mësuba naaru laay laay te fekk dara waralu ko lu dul tàmm bañ a wax lu dul dëgg dara waralu ko lu dul li nga def nii ak ni nga ko waxee ak ni nga ko jëfee sama classe gi moom yàgg nañoo taxaw di wax nit ñi du dëgg ñu naan ñu da ngeen soxor da ngeen iñaan da ngeen a bon da ngeen bañ dëkk bi man ñooñu laa xamul biñ déggaatee wax jooju lan la leen defaat fàtte naa nag ñi ci seen xol jug ba ñu génn ci mbedd bi dee waaw ñooñu ci lan lañ dee na ma nit ñi wax ngir yàlla borom xam-xam yi nañ ma wax ngir yàlla bu dee lépp stratégie la woon ñi génnoon di dee ci stratégie boobu ci lan lañ dee ci dëgg wala ci lan ils ont été sacrifiés tout en sachant que ni li ñuy def nii c'est de la manipulation et c'est très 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 dangereux on en a marre vraiment defar dëkk bi ñun dañ doyal si ay dénonciation diw def na pétrole bi rek lu nekk nga ne da nga siy dugg di wax jaru ko yéen da ngeen taxaw fii ngeen ne am nañ pétrole buñ ko jaaralee si yoon Sénégal yëppay nekk ci jàmm am nañ gaz buñ ko jaaralee si yoon Sénégal yëppay nekk ci jàmm am nañ zircon buñ ko jaaralee si yoon Sénégal yëppay nekk ci jàmm am nañ phosphate am nañ or am nañ diamant léegi loolu moo ngi fi ba léegi loolu jeexul arrêté wul di génn moo ngi génnaat ba léegi lu mu doon xew ci dëkk bi ñun baal nañ leen ñun dëkk bi ñun ñoo leen ko defoon ñun baal nañ leen ñun dañ leen yaakaar pour ngeen defar dëkk bi te yéen ngeen ne mun ngeen defar dëkk bi si affaire yooyu noonu mais dooluñ sëgg si liggéey bi lu fi jar dañuy waxaat ay lii d'autant plus que chaque jour nga dégg ay xaalis buy génn joxe nañ fee 8 milliards joxe nañ fee 52 milliards joxe nañ fee nangam yéen fa lañ jëlee xaalis boobu fan gars yi problème 1000 milliards bi mooy très sérieux yi nekk Sénégal léegi dégg leen nag bu baax en 2023 maanaam 10 plus grandes banques yi nekk Sénégal dégg leen chiffre d'affaires yi ñuy def par an ki jël pay CBAO la banque bu mag bi 1503 milliards 1503 milliards yooyu muy maanaam lépp lu fa dugg lu fa génn maanaam lu fa roof ak lu fa roppeeku par exemple nga ne prêt bancaire yi ay prêt interbancaire xam nga li ñu koy wax ne sax crédit à la clientèle xam nga portefeuille titre immobilisation fonds propres yi obligation yi xam nga dépôt de clientèle yi maanaam lépp luy roof ko noppi xaalis bi dugg génn relevé bancaire yi maanaam comme ñoom nga def si relevé bancaire yoroon 10 millions dugal ko génneewaat ko wala yooyu dañ koy calculer maanaam xaalis bi fa jot a jaar daal maanaam si at bi te ñoom am nañ 400 000 presque 400 000 clients maanaam ci chiffres yu xaw a exact tuuti 370 000 personnes ñoo def lii 1503 milliards yi 370 000 personnes nga ne benn nit compte 1000 milliards moo fa nekk non bancaire yi am na lu leen métti. léegi ma dem ci deuxième bi dégg leen nag bu baax de deuxième bi ki nga xamante ne si moom mooy SBS la moom 1391 milliards. troisième bi Ecobank avec 957 milliards. banques yi def leen nag bu leen ma woowee noonu bu leen def noonu bàyyil rek ma dinaa ko gérer li ngeen di bëgg xam naa ko. xoolal Atijaari banque xoolal gars yi tamit waa banque islamique dinaa leen tudd yéen ñëpp. Ecobank 957 milliards. Bank of Africa 761 milliards. Banque islamique 752 milliards. Ecobank Ora Bank 715 milliards. Cori Bank International Sénégal 661 milliards. Banque de l'Habitat BHS 609 milliards. BICIS 607 milliards. BNDE moom mujj ci 10 premiers yi moom am na 547 milliards. te kenn ku ci nekk boo duggoon ci ay clients am noo mu dëkk ñeew ëpp la Mimi ne benn ay Mimi ay wuyu ma léegi àjjana jaay nañ ko àjjana wax naa la ko nu ne àjjana dégg naa jaay nañ ko